yow la ñu fal doo dem fenn. oui. ñun li ñuy wax weesul moom li mu doon wax. li muy wax ñun li ñuy wax nii ne Sonko mooy suñu leader politique. moom loolu la doon wax. d'accord. Qu'est-ce qui a changé entre-temps? Ça, c'est une autre question. ñu rappeler rek ay faits. Vas-y. 2014 bi ñuy man parti bi 2015 laa ci ñëw. 2015. waaw je suis pas moom membre fondateur. oui. waaye lu ma fi mënul nettali ci parti bi amul modestie mise à part waxuma ko bien dara. sûr bien sûr. li ma fi mën a wax si période 2023. 2024. bu weesoo man ak Birame Souleye Diop télé laay waxee kenn mënu la ko ci wax kenn. lépp ngeen fekk lépp ngeen gis. lépp la ñuy fekkee ba jour bi ñuy libéré Bassirou Diomaye dina Faye. ci ñëw léegi. son premier appel sama téléphone la ko defee. yaa ngi wax 2015 après ñu ñëw ci loolu. 2014. bi ñu créé parti fekk ñu fi. mais le président Bassirou Diomaye Faye n'était pas dans le bureau politique ba gars yi di créé. oui il l'a dit lui-même sur Walfadjri. nekku fa woon. mais li tax nekk fa woon boobu il voulait être le secrétaire général du syndicat des impôts. il pouvait pas prendre de kii. Bassirou Diomaye Faye bu muy am responsabilité ci parti bi presque mooy bi ñu mettre en place le mouvement des cadres ci la fa duggee en tant que président du mouvement des cadres de PASTEF avec son il était coopté dans le bureau politique sans responsabilité aucune te dégg nga ko keroog wax na ko oui. nee na amul responsabilité ci parti bi oui. mais lu bari mu ngi ko doon liggéey ci parti bi bind moo ko doon def. il n'est pas tombé du ciel pour écrire tout ça. non am na fu mu jógee. mais parce que Ousmane Sonko ko sattoon Ousmane da nga daan ñëw ci moom. ne ko président lii ak lii mu ne allez voir Bassirou Diomaye Faye. c'est la confiance loolu kese la. noonu lay doon fonctionner ak noonu lañ doon fonctionner. bu ñuy waree bind dara danaan Diomaye coordonné ko te boobu Diomaye amul responsabilité ci bureau politique bi. il n'est pas Diomaye xëyul rek di bind di jox nit ñi Ousmane moo ko ne Diomaye defal ma lii ak lii ak lii mu def ko. mu loyaloon trop nag ci moom. damay wax souvent dama ko wax moom mu toog ma ne ko man de xëy na man président mu ne waaw ma ne ko aw ma sagu ci président Ousmane Sonko mais je sais que yow ni nga ko bëggee man bëggeewu ma ko noonu. et j'étais très sincère bi ma ko et gëm na maa ngi am espoir. que ba léegi di ko gëm. waaw maa ngi koy continuer di gëm parce que nit mënul soppeekoo noonu mais il faut que ñu rappeler nag les faits. absolument loolu mooy importance. c'est ça le plus important. oui. pour que ëllëg comme li ma waxoon qu'on ne tombe pas dans l'oubli que les gens disent que rien ne s'est passé wala moom mu raconter loo xam ne bokkul ak li amoon te Birame Souleye Diop keroog am na lu mu ci wax te dinañ ci ñëwaat. oui.